Coucou les amours, j'espère que vous allez bien. Donc tàmmuma di def genre vidéo yi mais damay wax ci loo xam te ne ça me tient vraiment à cœur et bu doon sama sago ñu dégloo ma ak seen xel bu baax a baax te bañ ma dégloo ak seen xol parce que damaa def vidéo bi pour wax leen dama bëgg ñu commencer préparatifu yóbbu valise bi ndax turandoo bari bokk te turandoo du ay caaxaan instant bii nii Ami Mbaye bu ndaw moo ngi def essayage dafa bëgg dem def ji essayage mais il faut ma am ngeen tageel ma ay tailleur yu ko mën a ñawal ay robe yu toog ay taille basse yu toog aussi te bébé bi il faut ñu dàmp ko ndax bëgguma mu màgg ba pare di war a dem def ji ay chirurgie ay affaires yooyu noonu donc instant bii nii laa bëggee mu am forme bu rafet genn bi moom Drimba di moo koy gérer donc moom ventre moom dina ko dëdd moom du ko am moom ndax xale bi nar na jongoma waaye bu ma deful attention mën na jël tournure bu ma dul neex léegi man dama bëgg mu mel man ni ma bëgg du dëgg waaw ndax turandoo du ay caaxaan léegi nag yóbbu valise bi da ngeen may wax fii yan bambinerie comme ça ñu jàppalante waatale sax ngeen borom bambinerie yi ñëw indi fii nii seen kii ci commentaire yi ku am suggestion box yi teralaate yi lépp loo xam ne am ngeen ko muy suggestion ngeen def ko fii ci vidéo bi ci suuf ndax nag wax dëgg yàlla yóbbu valise bi du yomb mën maa am turandoo Barça moo am ndam du ay caaxaan yéen ba ngeen xamee ni Yamal ba mu dugalee ay triplé ngeen waroon xam ne yéen il faut dara daanu si. Alors le compte à rebours a commencé commentaire yi na mokk ñu waajal nag yóbbu valise mondial adore ndax dooy caaxaan man samay juróom-ñaar jikko kër Umu Xayri samay 7 jikko alors dooy foo nag waaw mu kadu da laa nag loo ma desee la ci nag aha sëy naa nag waaye njukkeel nga ma nag